ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله. بكو جروب بكو جال حكو نغلين دنيا دلين زيار مانجي نيو كان نكون كرم الجمع دلين زيار وباها باها دي وحنا نك فاني خمنا دقل جد بي باريول waye tamit dafa am lo xamne moy actualité ci lo la nit ñi di dox ba motax waxtaan yi upp ci groupe bi li nit ñi di bëgg déglu moy actualité bob nga xamne ci lool lañ nekk motax ñuy def dars yi ñu soré ndax ñun suñu bop dañuy bëgg top audio yi ndax té nekku ñu ci réew ma waye bëgg nañ xam lu la nekk ci réew ma té nak ñaf ñi nekk ci groupe bi yalla def na ñu ci upp ee borom xam xam lañ té tamit ñu ngi jukki ay information yu am solo té comme ko lolu mo nek actualité lolu motax affaire bi soré ni té tamit message yi xawna bari ci groupe bi té top ko war la ndax té ndariñ kessé la ñun nak top guñ ci lu bari waye surtout yenn yi rek lañ ci jukki ñaarël bi bu lolu passé tay moy suñu numéro 18ème ci darsu hadith bi ñuy def darsu bi ñuy def moy silsilatu hadith yastankiruha ash-shi'a wa hiya marwiyatun fi kutubihim silsila bi nak liko taxone juk batay ci lool lañuy continuer moy hadith yo xamne suñu mbokk shi'a dañ koy diingat ne dañ ko sofal yonenti bi ñu ko sofal chapale vers muawiya tumal ci nak ñetti nit ñi gëna ci yow moy sayyidina abu hurayra ta sayyidatuna aisha radiyallahu anha ak Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab waye bo demé ci sen téré ñi nekk fi Sénégal moom dañu Abdullah ibn Omar lañuy wax moom dañuy wax na ci katch kat yi la bok istaghfirullah yalla ci ñi sosal yonenti bi la bok wa hashahu waye bo demé ci sen téré ñet yi ñi indi moy Abu Hurayra ta ak yaay suñu Aisha radiyallahu anha ak Anas ibn Malik né nañ yoy yaay sen imam bi néna ñoy ñoy senal yonenti bi sallallahu alayhi wasallam wa hashahu ay imam bi tamit wa hashahu wax lool motax silsila bi batay ci lool rek lay dox moy ahadith yastankiru ash-shi'a wa hiya marwiyatun fi kutubihim hadith yi nga xamne ñong koy diingat Abu Hurayra moko sos wala mu ko jele ci yahudiya dañuy faral di wax lool bindi nañ ci sa tere li san docteur Abdul Hassan hafizahullahu ta'ala wa ra'ah la doon deg li san buy raddu bu len di raddu ba nak ñun xamaguñ limuy wax lan la mu tuddu wa joju bindon tere bobu di tudde ko Abu Hurayra to moy Sharafuddin al-Musawi wala non deg mu koy tuddu lol yagna ala kulli hal lañ don wax rek moy silsila bi du ngagne ay nit wala deg dal ci sen kaw wala di ngat moko taxo jog dedet comparer la rek manam hadith yi nga xamne ñom wax nañ dañ ko sos sofal ko yunus sallallahu alaihi wasallam ñu woné ko ci seen téré yi bu gisé nak ñu bëggoon torop am ko xamné dina taxaw fété ak seen côté di raddu mbir yi ci xam xam ñu sawaron ci torop biñu gisé ci Cheikh Fadil bu ko def waye malheureusement mom da fay ñew commentaire woné né ñom ni lañ koy déggé ak ñom ni lañ ko déggé loolu ñun suñu ngañ nekul ci loolu ñun suñu yoon nekul ci loolu ndaxte bokkuñ ak ñoom fi ñuy jëlee diine ñooñu ñoom ni ñu déggee seen hadith loolu seen problème la ñun lenn rek moo ñu intéressé mooy hadith yi ngeen wax ne dañ ko sos sosal ko yonent bi ñu ngi ko ci sosee ca palévers muawiya ñu génnee ko ci seen gémmiñ aïma yi ñi nga xam ne yéen jàpp ngeen ne ñooñu duñu sos loolu dàqu nag wane ne hadith yi sosaluñ ko yonent bi jullit yëpp ñoo ci déppoo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi seen wax yooyu mooy dàqu rek ñun loolu moo ñu intéressé tay nak ñu ñew ci sahih al-bukhari ci hadithu inna allaha khalaqa adama ala suratihi ibn hammam as-sana'ani an ma'mar an hammam an abi hurayra radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala khalaqa allahu adama ala suratihi quluhu 60 zira'an ila akhir al-hadith hadith bi wala zaru hadithi ahlu sunnati wal jama'a moy al-ash'ari wal maturidiyya dañuy ta'wil hadithi waye amul kenn ci julit ni ba ci magi rew mi bindi nañ hadith bi kenn ci ñoom waxun hadith yi dañ ko solo yonent ñoom ñep dañ koy ta'wil sono waxa bi nak ñoom dañ leen berfale
légui nak ñu né hadith bi abu hurayra mom moko sof ñom shia yi motax seen kilifa gogou sharaf sharafuddin al musawi ba mu ñëwé bind ci téeram bobu di abu hurayra ba mu ñëwé ba ci hadith bi dafa wax né li wa hadha mimma la yajuzu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa la ala ghayrihi min al anbiya wa la ala awsiyaihim alayhi wasallam من حديث بلال ولا الله أبا هريرة إنما أخذه عن اليهود أبو هريرة من نام تي يهودي لجلي حديث بي مؤسكنا يكو ينونت أنا بواسطة صديقه كعب الأحبار وكعب الأحبار عبد الله من بري نعم تشويس سورة موي ملوم بني بري يقعد مام أبو يهود الله دات مام عبد الله جبلونا كم نعم عبد الله بن سلام من جبلو دغوتي الإسلام مؤمن نون لدغل جبلو دغوتي الإسلام واي دا نيو واخني ابو هريره رضي الله عنه مومو مو جيلي حديث يي في كتاب الاخبار موي تا يهوديا اندي كو اسكنه كو يونس صلى الله عليه وسلم لغي مون نداختي مضمون حديث لي امنا سي اي لاف اي الفاظ يو خامني بو ديمي سي تيري عهد القديم moy ci téré yahudi non nga ko fay fekke mu wax la hadith bi ne ni la nekké ci sen wa ilayka nafsuha bi ayni lafzihi qala fa khalaqa allah al insana ala suratihi ha nena moy yahudi non lañ ko bindé ci ahdul qadim moy ci melo yalla kon hadith bi la shak nena abu hurayra moko solo moko solo moko moko solo legi nak dañuy dem ci sen téré bi di tuddu al numturati uyunu akhbari riba بو شيخ الصدو في جزء 1 صفحه 120 حديث 12 منته الحديث دي منه علي بن معبد وجلينا تي عن الحسين بن خالد قال قلت للرضا وحنا نتن امام بنا يا ابن رسول الله ان الناس يرون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله عز وجل خلق ادم على صورته من نيت ني dañuy wax ne ñu laaj imam ar-rida alayhi salam mu ne ko yow doomu yonentu sallallahu alayhi wasallam moy imam ar-rida nit ñi dal dañuy wax ne yonentu neena yalla bindina adama ala suratihi legi nak imam bi nak qatalahumullah sum bokum nit ñoy laqad hazafu awwal al-hadith kon hadi abu hurayra moko sos bakuna ngir lan imam bi ne na qatalahumullah laqad hazafu awwal alhadith manam efancé nañ li jitu hadith bi mun inna rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bi rajulayn yonentel ma dafa musa rombu ñaari nit melni dañuy xulo wala ñuy xex waye ñu don sagante eta sabani fa tamiya ahduhuma mu deg kenn ci ñom yaqulu li sahibihi qabbaha allah wajhaka yalna yalla toroxal sa kanam sum bokum sa kanam bi legi nak ووجه من يشبهك ووجه من يشبهك فقال صلى الله عليه وسلم يرنت بنا كن واجوج نون يا عبد الله ايه يا جامع يالا بي لا تقول هذا لاخيك بل واخ لولو سا مبوكمي فان الله يالا بي عز وجل خلق ادم على صورته بندنا ادم شي ميلوم موم كون حديث بي ابو هريره سوسو كو دي سين امام بي فن لون لين لغي نا لوتاخ ما اندي بالي يونا اخبار ردابالي بوغن خولاي سي حامش بي جوخون لا سي سوف nela damir bi nangam ak nangu fi lay del way lolou ñun intéressé wuñu ñoom niñ koy firé lolou intéressé wuñu ñun liñu intéressé moy wone hadith bi ci sen téré yi ci sen lamiñu imam bi légui nak ndax dinañ taxaw né imam bi tamir ab sen kat la comme ni abu hurayra niko abu hurayra nekké kon imam bi nekkat na sen kat ci ñoom vidéo bi wa shahida shahidun min ahliha vidéo bi kamal haydari mom mo ci wax moy sen sériñ néna mom gis na ne sen turatu shi'i lu ci bari ñu ngi jëlé ci yahudi ak nasarani ak majusi moy sen diiné ji légui nak mëna am imam bi fofu la ko jëlé sen imam bi ci ñom fofu la ko jëlé waye nak ku am diiné jo xamné lu ci bari ci yahudi ak nasarani ak majusi nga ko jëlé ba paré du tumal abu hurayra lolu do kay war nga xex yow li nga balakay sa buntu kër bay sa wewu tank lolu wala fi di wax kamal haydari mu ngi non légui fa kenn day fam tamit raddu len ko rek ñun mom li ngeen di indil ci sen téré la nek bu fekkene ay fan la tamit sen sériñ ci ngeen di raddu Abu Hurayra radiyallahu anhu Bukhari ak Muslim yeb dañu jenn hadith bi jangon nako ci sahih Muslim li tax ma indi war ko fi dafa am benen yoon
مونے ابو هريره دا فا جوغي دا فا جيلي يونس صلى الله عليه وسلم مونے اللهم يونس نه اي يا سما بروم يونس وي دي مان مي نيت لا نيت دونغلا داماي مر كوم ني نيت دي ميري وإني قد اتخذت عندك جابنا سي يو أهدا موي كل ربو خمني دو وتمك فأيما مؤمن آذيته أو سببته أو لعنته أو جلدته لول دو يونس لكو يدفع دو موم دكو دفع فاري ديرت دفع رك يالا جابنا سي يو كل ربو خمني بيب جلد بو خمني وخناكو لومكو وقت وخ ولا ما نعنيكو ولا ما لعنكو تموم يلو ووت لولو كم ينكو جانجي وان بو باس من يالا فجعلها له كفارة وقربة تقربه بها اليك دفال لولو كفار دفال كو لولو نجدال ياو يالا واي اك جيغي بين لاي جيغي ف سي اي لي حديث بي ديال انما وضع هذا الحديث على عهد معاويه ابو هريره دال لي تخ مو صوص حديث بي داكو صوص سي جمانه يونت موي سي جمانه معاويه سي بالي فير بي موني لول داكو داف غير مين مين معاويه اك جيغي جيغلو الى ال ابي العاص وسائر بني اميه وتدارك لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن جماعة من منافقيهم وفرائنتهم من لولو داكو داف رك غير جيغي وا نغور غي نيوم معاويه اك بنو اميه اك بنو ابي العاص ليغي نك لولو داكو داف غير جان بو خامني دافا ويرنا جوغي تي نونتو صلى الله عليه وسلم موم ربنا من مbolo من منافقيهم تي نيوغي nga xamne nafaq la ay firaw na lay legui nak abou reer sa ñeu fental len hadith bi ngir loolu nek jang ci loolu mu tekti ne mu ne iz kanu yasudduna an sabilillahi wa yabghuna haywajan wa sajala alayhim rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi la'nihi iyyahum fi katheerin min mawaqifihi al mashhuda lool nak خزيان معبدا ليعلم الناس انهم ليسوا من الله ورسوله في شيء لولو ابو هريره داكو داف غير نيك لولو نيكال لين جانجان مولين كري الحديث بي غير نيوم يونتبي دا لين ربون موم نييو نه يونتبي نينا كيب كو خامني ني لولو ياكار نام بن دبا بو في جارون تي بوروم نياري خام نياري بورون خوم كين كي دي دينغات حديث بي واي على كل حال حديث بي نينا ابو هريره لولو موتاخ مو سنتك لغي نك ني ديم سي سنتير بي دي بحار الانوار وعلى اللام المجلسي عن ابي جعفر عليه السلام ومحمد الباقر وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ينت يا الله محمد ننا اللهم انما انا بشر يلا من نيت لا رك اغضب وارضى دمي مر دمي كريم تبي واي امام مؤمن حرم مؤمن ديب جوليت بو خامني حرمته او اقضيته او دعوت عليه وجعله كفاره وطهوره ديب جوليت بو خامني غاني ناكو ولا ما حرامالكو wala ma war ko limako war sa wax fek mom yello wut lolou mune yalla fa ja'alhu kafaratan wa tahuran lol defal ku mu nek kafara nek mu nekal ku njegal ci ay bakaram wa tahuran ak lab mu set we ci ciew yalla legi nak abu hurairah dafa soson hadith bi nenañ ngir mu awi legi imam bi lan motax mu sos hadith bi mom assalamu alaykum ma ngi len di wax di len ziar